mbooloo mi nu na leen xam nga TGP xam ngeen ne TGP dafay dox demoon nañu fi def TGP ba Canada demoon nañu fi ba Gambie tey nag TGP dafa dox waaye ci biir dëkk bi la dox ñu ngi fii tey ci Louga dañu gane si Serigne Sam Mbaye Serigne Sam Mbaye nag dañu traité ak moom benn sujet bu mag ndax dañuy traité Alxuraan al Karim le message coranique maanaam Alxuraan lu ko tax a jóg fu mu jógee naka la ko nit ñi recevoir moom Serigne Sam Mbaye nag kenn du ko présenté ñëpp xam nañu ko xanaa ñi xamul jëmm ji tey ñu gis ko tey Serigne Sam Mbaye nuyu naa la. ñoo ngi leen di fay. Serigne Sam moom alxuraan moom Alxuraan al Karim moom fu mu jógee dëgg-dëgg. alxuraan laaj nga lu diis lu foor lu rëy lu màgg ndax alxuraan melaw suñu borom la c'est une manifestation de Dieu. kenn mënul na yàlla ci boppam waaye kenn mënul na du yàlla ndax waxu yàlla ci ay melam la bokk texte alquran du texte inspiré mais texte révélé la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yokku ci xaraf wàññiwu ci xaraf yokku ci maska wàññiwu ci maska lépp noonu la dikkee ci moom alquran ulamaaw yi ak aarifoon yi dañuy faral di laaj ba mu fu mu jógee pour ñëw ci lawhul mahfuz la tablette bien gardée alquran ngi jóge ci fu ñuy wax ummul kitaab ummul kitaab mooy fa nga xam ne mooy bérébu xam-xamu suñu borom bi tabaraka wa taala alquran nag bi suñu borom nammee mu wàcc la ñuy wax waaye duñu wax sosu mukk ndax suñu borom du turam yi du jëfam ji du ci yenn ci melaw bu sosu lépp naka jëkk dafa am ndax suñu borom nekkul ci temps nekkul ci béréb alquran jógee ummul kitaab ñëw ci lawhul mahfuz bi nga xam ne lépp lu suñu borom di dogal ba saa di taxaw ba mu bindagul adduna ba lépp mu ngi ci lawhul mahfuz muy première wàccam mu jógee lawhul mahfuz wàcc ci asamaan su njëkk si asamaan si mu gën a jege notion asamaan temps bi laajul leeral ko waaye ay émission xaj na ci. ci notion asamaan waaw bi mu ñëw nag ci asamaan su mujj si toog nag di xaar xew-xew yi nga xam ne mooy ñëw pour mu di leen atte comme ni ma la waxee ne suñu borom nekkul ci temps lii xew yi lépp mu mel na ci moom nii mu tiime tey ëllëg ak démb lépp noonu la tiime ci moom atte yooyu muy atte te ñëwagul li mu nekkul ci temps moo tax mu mën ko bi mu ñëw ci asamaan su mujj si nag di xaar nag xew-xew bu xew rek benn aaya wàcc atte ko moo xam lu muy tere la wala lu muy digle wala xabaar bu muy xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala juif yi ko daan jéem a collé di ko poser ay question mu ay wàcc pour tontu loolu waaw alquran na mu wàccee lu mat a laaj la parce que alquran wax yàlla mbindeef mënul dégg ko waxu yàlla doomu aadama kese mënul dégg ko wax yàlla mënul dégg ko sax waxi malaayika mais alquran dañ naan la jibril alayhi salaam mi nga xam ne bu suñu borom doon mbindeef dañ naan mooy secrétaire am digganteem ak yonent yi moo ko indi jibril malaayika la xam nga malaaka nature lu tranchante la mënul jëflanteeg nit ñi mënuñoo jëflanteeg moom ndax seeni nature dafa opposé doomu aadama yàpp ak deret la ak ndox malaayika lu immatériel la lu ànd ak secret yu diis ak melo yu diis. kon malaaka ak nit duñu jëflante directement de. mënuñoo jëflante directement ñoom ñooy jëf ci nit ki ñëw di bind li doomu aadama bi def ki ñëw di wàcc yërmande ki ñëw di balul jaam ñi ak ki ñëw ku ci nekk ak sa mission waaye dañu ñëwee nit ki du ko recevoir du ko gis du ko dégg du ko xam lu dul ci exception yenn nat yu néew xëy na bu temps bi mayee dem ci kon kii recevoir message boobu kan la muy wax yàlla ju dis jooju ñu ne yonent mooy lan yonent doomu aadama la naam waaye doomu aadama bu wuuteeg doomu aadama yi la boo xam ne dafa am ay disposition yu spécial yoo xam ne moom rek moo ko am amit kattanu baatin goo xam ne may na ko mu jóge ci melow doomu aadama simple bi dem ci melow xam ne day jegeeg melow malaayika ba nga xam ne dana mën a jëflanteeg malaayika yi li ñuy wax ci tubaab un état second léegi malaayika mi su jubee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek
melo woowu daal di soppiku mu dikk ci beneen melo boo xam ne day mën a gis malaaka mi dégg li muy wax mën a wax ak moom. sëñ Sam alxuraan bu ko malaaka yi di wàcc moom ban melo lay am ban melo lay am. waaw malaaka mi am na melo muy am buy wàcce alquran ak melo woo xam ne dana ko dikkee te wàccewul alquran. melo muy dikkee te wàccewul alquran dana dikkee nit koo xam ne saxaaba yi duñ ko xam waaye dana amee melo remarquable. Isaa dana dikki ànd ak melo kenn ci saxaaba yi ku ñu xam. waaye duñ xam ne malaayika mi la muy Jibril. buy indi alquran nag te ànd ak secret bu diis mooy waxu yàlla jooju. diis na ci ki koy yene ju ko indi waaye suñ borom dëgëral na ko ba mu mën a dox mission boobu ki koy recevoir itam moom it noonu waaye nag dana feeñ ci ki koy recevoir ñu xam ne mu ngi recevoir lu diis gan. sallallahu alayhi wa sallam bu wax yu bi daataan wàcc maanaam révélation bu daan ñëw bu fekkee mu taxaw day toog bu fekkee mu toog day tëdd ndax diisaay bi léeg-léeg mu fekk ko ci kaw gëléem gi mais gëléem gi dootu ko attan day yées waxtu yu gën a sedd nit ñi di lox di kof ko fi révélation bi day wàcc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu noppee day ñëkk te tëb ndax diisaayu li mu doon recevoir kon alquran diisaayam doy na waar ndax suñu borom dafa ne bu nu wàccee woon alquran ji ci kaw doj da nga ko gis mu fett di toj ndax diisaay bi waaw ci la ansal naa xam ne su tegee mu ko su tegee poojam ci pooju nit bu xëccul poojam day dem ndax diisaay bi léegi à mesure que révélation bi di ñëw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a miin mbir yi di gën a dolli koom sax mat na waaye daf koy récupérer bi mu dikkee ci melo doomu aadama moom yonente bi ba mujj mu gën ko attaan moom dafa génn ak xam dafa ñëw par partie ba jeex waaw kañ par partie ni ma la ko doon waxee ndax day xaar naka noonu ñuy weddi daawoon nañu wax teewoon téere bi wàccandoo benn yoon rek noonu waaye téere bi mu wàccandoo inconvénients yu bari ci am benn duñ ko mën a mokkal ndax jàng alxuraan du mokkal lépp at yu bari la aj ba noppi te atte yi duñ xam yan circonstance a tax mën nañ koo fàtte itam kon it ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di recevoir diis googu muy diis ci moom bu recevoir andoo yëpp it dana doy waar ndax doomu aadama la après tout yu bare ngi ci yoo xam ne moo wane ne alquran dafa war a ñëw ngir benn aaya ngir fraction aaya ngir ñetti aaya ngir nangami aaya loolu mu doon ñëwee rek selon les circonstances moom mi nga xam ne mooy recevoir message boobu ni ma la waxee ne dafa am kattanu génne ci doomu aadamaam gi mu doon dikk ci beneen état boo xam ne diggante malaayika ak doomu aadama la te jege na malaaka moom nee na Isaa malaaka mi day ñëw taxaw wax ma xam li mu wax mu dem Isaa day mel naka sonnet boo xam ne dafa naan kël bu paree ma daal di xam li mu wax mu mel ne dañ koo gravé ci sama xol mu ne boobu nag moo ci gën a metti ci man moo ci gën a diis ci man doon am temps wu expliqué yooyu yëpp ndax dana yaatu te kii bi guddi na plan bi alquran bi nga xamee ne jaar yooyu ñëw ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne tàmbali bi war na diis tàmbali bi nga xam ne yombagu ko mu génn ci melaw doomu aadama yi daf ko dikkee ci maanaam gént ci Xiraa boobu mu nekkoon di jaamu yàlla li nga xam ne ci lañ tibbi ba tey xalwa ndax doomu aadama waxtu nga xamee ne nekkul di gis yi ci adduna bi yooyu di marqué ci xolam di sakk yenn bunti leer muy dégg yi xew ak li nit ñi wax ak yooyu muy sakk lenn ci bunti leer yu jëm ci xol nekkul lekk gu bari yooyu yëpp bu fekkente ne cër yooyu yëpp dafa def taatul maanaam dafa nekk en vacances dara fonctionné wul lu dul xolam bi nga xam ne mu ngi jaamu yàlla ak xelam mi koy xalaat buñ ci xol yëpp day ubbeeku loolu mooy indi mooy tax mooy secret xalwa bi mu dee nelaw ba jamono yi malaaka bi war a ñëw waxtaan nañ ko ba tàyyi doon nelaw foofu ci xeer wa wala waaw dafa doon nelaw ci xeer wa xeer wi foofu dafa xunti la woon mu xóot moo xam ne mu fay toog di dugg xaw man waaw dafa daana fa yàgg
dana fa am weer wala dafa allongé nii dégg nga nekk comme parallélographie la amee maanaam moom jublu nag Kaaba ga Makka nit mën na cee tëdd tàllalu nit mën na taxaw itam te boppam du kii xeer yu xonq la da ngay yéeg maanaam ay kii ay dëgëre soog a dugg moom Jabal Hira waaw bis bi nga xamee ne jaamu yàlla ba sonn te bi mu nelawee nag la gis malaayka yi ci gént gi mu ñëw yore espèce benn sor benn sir bu soie la ñu bind ci iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka al-akram allazi allama bil qalami allama al-insana ma lam ya'lam foofu la ko doon nekkee ne ko liiral bu ko liiral mu ne ko mënuma liir man jànguma kon nag bu ko nag ci gént gi la ci gént ci doon ci jaxaram ni ci gént gi la gént gis bu ko jaxaram bi ci gént gi la ci gént gi la waaw bi nga xamee ne nag bu mujj bi mu ko ne iqra wan ko kii bi mu daal di liir bi mu liiree ba àggale nag mu ne mes boobu la daal di ne tërëg yeewu léegi bi ma yeewoo nag mel ne aay yooyu ma doon jàng dañ ko gravé ci sama xol bi mu jógee nag di wàcc di nga kii bi degré bi mu wàccee ba xaajale bi mu dégg baat mu gees seen Jibril mu ferank la ay diggante asamaan ak suuf ne ko man a ans Gabriel yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay yonentu xeet wi yow la ñu yónni ci yow man la ñu yónni ci yow yonent bi sax xam nga daal détourné regardaam pour bañ ko gisati ragal na ko mais fu mu geesu rek seen ko fu mu geesu seen ko fu mu geesu seen ko ba wàcc mu gàttal diggante boobu ndax war noo dem ci yeneen i question yu am solo comme historique bu alquran waaw alquran foofu la tàmbalee di dikk nag ci diggante ñaar fukki at ak ñett la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk di ku ñu yónni mais am na si ñetti at yoo xam ne révélation bi dafa ñëwatul woon ñaar fukki at yooyu yëpp nag ay di wàcc ci temps wu guerre ak temps wu paix am na temps boo xam ne bi alxuraan ñëwatul woon waaw temps bu duré ñaata temps boobu ñetti at waaw am na yu bari yu ci aju yuñ ci war a wax yuñ ci war a wax commencé di ko xam ne dañ laa ñàkk yooyu ça moom mooy am naqar ak yooyu la waaw mbir yi dafa bari te gudd waaw loolu kon diggante boobu la kaamil bi wàcc ba keroog naan alyawma akmaltu lakum diinakum neen du aaya ji mujj waaye boobu mu ngi tàggoo ci hajjatul wada xaw ma danaa dajee teg yéen ci beneen bis gannaaw tey wala déet dal di résumé waat li mu indi woon lépp fàttali ko mu beesaat ci xoli doomu aadama yi mu dellu siwul ak moom ci la nelaw mi ci tegu fekk ko fi donc iqra moom moo njëkk a wàcc ban moo mujj wàcc iqra lu am solo ngoog iqra bismi rabbika allazi xalaq xaarifoon yi dañoo xam ne iqra jàngal yemul ci jàngal rek jàngal jëfal jaamul yàlla jëfal sa jëfi aada jëfalanteel ak mbindee fi lépp looy def rek bismi rabbika allazi xalaq ndax lépp loo xam ne du yàlla moo tax nga tàmbalee ko moom nga si jublu sa yéene sell du am njëriñal àllaaxira bu amoon njëriñal adduna njëriñ lu gàtt lay doon kon jullit bi iqra daf koy jël mu conduire viam yépp lépp lu muy def rek bismi rabbika allazi xalaq ci tur yàlla la koy defee même gànnaay gi ngay liggéey bu fekkee ne da nga ko gànnaayoo pour tur yàlla waxtu woo xam ne défense dafa jot nga aajo woo ko yoon may la ko nga défendre ko waxtu woo xam ne léegi alxuraan wàcc na foofu donc wàcc na ca màkk am na sax ay téere yu naan alxuraan bu yonent bi ñëwee dafa wàcc ci maanaam màkk di wax ak waa màkk ak la ko wër am na it comme li ñuy xam wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi léegi moom dafa ñëw pour waa màkk ak ñi ko wër wala comme noonu ñu wax rek kaafatan dafa ñëw pour ñëpp alxuraan dafa ñëw pour ñëpp alxuraan bi mu wàccee dafa milieu bi nga xam ne ci la ñëw société boobu xeet bi ethnie boobu mu di arab yi suñu borom dafa fekk xeet bi gën a arrière ci xeet yi mu yónni ci yonent bi di leen màggal di leen civiliser di leen jàngal di leen xamal yàlla di leen xamal maanu di leen xamal nay jëflante ñuy yokku mu di leen jàngal fu ñu toll ak leçon ya fa war ba ñu àgg fa nga xam ne doomu aadama mënu ko weesu mukk alxuraan jeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge fi loolu secret bi mooy xeet yi gën a suufee ci àdduna dañuy fekk seeni leçon ci alxuraan yi ci digg bi dañuy fekk seeni leçon ci alxuraan yi ca kaw dañuy fekk seeni leçon ci alxuraan bu fekkoon dafa jàpp benn xeet bu civilisé ba noppi di leen yar lam leen yare mu bàyyi ko fi xeet yi civilisé wul duñ ci mën a topp naka noonu itam safaan bi loolu moo tax alxuraan ñëw itam pour jamono yépp parce que alxuraan dafa indi ay règle yoo xam boo dégg ñuy wax ijtihaad mooy effort personnel
ñu naan raisonnement par analogie. Règle bi nga xam di ko appliquer. nga xam ne règle yi moom moo matale mais du ca génne détails yi. yonent bi nga xamee ne indi na règle yépp yi mën a àtt ba adduna jeex dafa jàngal saxaaba yi nañuy defee ijtihaad. waaw mooy raisonnement par analogie xamoon na ne li muy dund lépp di àtte ay événement am na événement yoo xam ne doo xew mukk lu dul gannaaw bu fi jógee ba saa di taxaw. ñu prévoir ne kon jeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge fi loolu secret bi mooy xeet yi gën a suufee ci adduna dañuy fekk seeni leçon ci alxuraan yi ci digg bi dañuy fekk seeni leçon ci alxuraan yi ca kaw dañuy fekk seeni leçon ci alxuraan bu fekkoon dafa jàpp benn xeet bu civilisé ba noppi di leen yar lam leen yare mu bàyyi ko fi xeet yi civilisé wul duñ ci mën a topp. naka noonu itam safaan bi. loolu moo tax alxuraan ñëw itam pour jamono yépp parce que alxuraan dafa indi ay règle règle yoo xam boo dégg ñuy wax ijtihaad. ijtihaad mooy effort personnel. ñu naan raisonnement par analogie. règle bi nga xam di ko appliquer. nga xam ne règle yi moom moo matale mais du ca génne détails yi. yonent bi nga xamee ne indi na règle yépp yi mën a àtt ba adduna jeex dafa jàngal saxaaba yi nañuy defee ijtihaad. waaw mooy raisonnement par analogie xamoon na ne li muy dund lépp di àtte ay événement am na événement yoo xam ne doo xew mukk lu dul gannaaw bu fi jógee ba saa di taxaw. ñu prévoir ne kon ci règle yi luy àtte lépp. aywa alquran dafa ñu adopté style boo xam ne wane ne style suñu borom la di style doomu aadama fekk na arab yi am seen wax seen langue bu perfectionné ba àgg xam ne mënatul yokku règle grammaticale yi yëpp ngi ci ñu am ay poètes yu éloquent am ay xutaba maanaam ñuy def ay discours ay éloquent seeni wax arab yi di ko damoo ku dàq wax ku dàq way moom de arab bu leer la ñëw fii waaw lisaanin arabiyyin mubiin wala fi zubur la waaw alxuraan ni ñëw nag jommal ñëpp nam leen jommale bi mu dikkee du prose maanaam du wesar wesar la wala fi di wax du way lii nekk ci way ba mu neex ba nga xam dana ko wuuteeg waxi kese loola ci alxuraan la ëppee ba raw way prose ni muy tàllee ni muy leere ak béréb bi alxuraan daf ko indi ba raw ci prose arab yi jaaxle naan li muy wax Muhammad li muy wax ak njabar la du way du wesar yéeme gi mu yéeme ci ñi xam arab te alquran li tax traduction bi amul solo bu ñu ko traduire li ñuy tuddee couleur locale dootu ñëw danga koy liir du la niru dara du la daaneel du dugg sa xol doo yëngu xam ne kon kii wës na alquran ci boppam d'abord alquran dafa wàcc itam pour ñu di ko liir ngir ñu di ko jàng di ko wax ak lamiñ récité maanaam bu ko defee gis nga tajwid boobu ñu wax noonu mu koy débuté ni muy rafet ni muy neexee koo xam ne ki arab nga xam na arab yi doon wax wala nga géeju loolu ci xam-xam yépp wala nga nekk aarif billahi koo xam ne xolam set na wecc ba mën a naan ci géej ji leeri alquran looy xuus ci biir dara mënul ni alquran arab yi genn wet lañ ci xam mooy arab yi bu rafet bi rek maanaam valeur littéraire bi waaye ku dégg alquran rek tuub ñuy tere bu Muhammad di jàngati kenn di ko déglu ñu tere ko bi ñu ko teree ñoom ñi ko nit ñi di sàcc di déglu ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon tere ñeenti kàngam ci Màkka yoo xam ne ñooy notable yi ñoom ñi ko doon tere bis Muhammad di yëkkati baatam sallallahu alayhi wa sallam mënuñu ko muñ ñu dikk làqu ci benn koñ ci néeg bi di déglu keneen ñëw ci bi kon ñëw ci bii keneen ñëw ci bii yëgoowuñu ñu di ko déglu ba fajar bi ñuy dellu ñu daje ci yoon wi daal di yeddante wane ne ñun ñu koy tere kat waxtu ñun xamee ne ñoo koy déglu dootuñu ko mën a tere kenn tellement alquran arabe bi ak style bi dafa jéggi dayoo lu kenn mësul gis la secret yi ci biir nag moo raw taxul ñuy wax waaw léegi pour itam ñoom la ne alquran ñi ko recevoir sallallahu alayhi wa sallam daal di joxe misaal ne mu mel ne taw yu mag yooyu waamee ndox mu bari mi
wàcc ci ay terrain yu wuute bii terrain du téye ndox du saxal gàncax mooy kii dégg alquran ci nopp bi waaru xol bi yëngu mu jóge fa lépp dem du ko jafe du ko jëriñoo terrain boo xam ne du téye ndox waaye dana saxal gàncax gàncax gi sax ñor meññ ñor ñu nit ñi jëriñoo ko mooy ki nga xam ne moo tax ñu wax ne rubba xaamili fiqhin gayri faqih wala rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu bari na ku yenu xam-xam joxe ko ku la gën a dégg ku la ëpp xam gën a xam li nga indi mooy terrain boobu nga xam ne dana saxal waaye du téye ndox mi beneen terrain bi nga xam ne day téye ndox mi ñiy root ci fóot sangu togg naan def li ñuy def lépp ba noppi saxal gàncax gi meññet mi ak grain yi mag nit ñi jëriñoo ko mooy ki nga xam ne day dégg mu dem ak nga xam ne li mu dégg dana ko nettali ji waaye du ko jëriñoo ak nga xam ne li mu dégg daf koy jàpp jëriñoo ko ba noppi jàngale ko leeralal xolu ñeneen xam sens profond bi waaw alxuraan noonu la demee ndax mën nañu wax ne comme alxuraan bi moom dafa wàcc foofu ci Makka ci arab ya dafa ñëwoon pour corriger ay défauts ay feebar yu nekk ca peuple arabe boobu foofu ci jamono jooju. mën nga wax loolu. ñoo na ni ma la ko waxee woon rek. ci peuple bi gën a arriéré. corriger seen i défaut. di ko corriger muy des défaut yu ndaw ndawaan mu di ko corriger ba défaut yooyu jeex. mu continuer ñi ñuy wax aarifoona yi ñi nga xam ne mooy siddiqoona yi. siddiq xam nga daraja ju kawe la ci ngëm. xam nga ngëm day yokku. ci kem ni nit ki di pratiquer ak ni muy teewloo ni muy méditer ñoom fu ñu toll bu ñu dee jàng alquran yoon wu ñu jàngee bu ñu dellu see aaya ju nekk daañu ca dégg lu ëpp lañ ca déggoon bu njëkk loolu moo tax ñu naan alquran xaraf fu nekk am na biir am bitti biir booba am biir amati biir ba mu ba mu ndax li ma bëgg wax mooy ndax xam nga ñu ngi woon foofu temps yooyu 6e siècle waaw léegi nag ñu tëb ñëw 20e siècle ndax alxuraan boo ko jëlee foofa ca siècle ba ca dëkk boobu yóbbu ko tey jii maanaam New York 20e siècle mbaa Dakar 20e siècle est-ce que dina appliqué wu ñu doon appliqué woo koroog booba na mu doon appliqué woo foofa lay appliqué woo fu nekk alxuraan pour temps yëpp la man wax ne ñaari partie la partie spirituelle bi comme lu humiliable la xam nga ko mënul changé mooy di lay àggale ci yàlla lii dindi say défaut yëpp ba noppi di la xamal yàlla di la bëggloo yàlla di la xamal na ngay jaamoo yàlla ak na nga koy yëgee dëgg beneen partie bi mooy li yàq adduna bi ak liy lore ak li lay tey jubóog ñeneen ñi ci des ak liy indi ay ci réew mi liy indi guerre ak nit ki na muy yàqoo ak na muy defaroo kooku moom itam waa bal na pour siècle bu mu mën a doon pour réew mi mu mën a doon alxuraan dafa adopté xam-xam xam nga religion yi ci des yëpp ci seen début noonu xam-xam lañu def découverte wala nga inventé ñu rendre la vie difficile nga ne suuf si nga wax la rotondité de la terre Copernic nga pourtant toog bi muy génn bi ñu ko tëjee bi muy génn te mu rétracté wane ne li mu wax lu dëgg ba nag muy génn dëgg gi not na ko mu daal di këdd kii bi ne pourtant elle tourne l'islam moom deful loolu daarul xikmati 2e siècle bi pour l'islam ni muy adopté xam-xam dañoo dem ci xam-xamu grec yi xam nga grec yi égyptiens yi leen njëkk a jàngal bi ñu demee ba développé xam-xam yooyu yëpp arab yi dañoo dem jël lépp traduire ko ci arab yokk ci lu bari ba bi ñu ñëwee ba Europe Andalousie Espagne ak Portugal il y a fi civilisation boo xam ne fekkuñu ko fa amu fa woon bu fekkoon ne dañoo noonoo xam-xam kon loolu du am tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne utlubu ilma walaw bi siin ñu ne walaw bi siin xam-xam booba Chine yu sore wuti xam-xam pour wala ne la jaar na dem ba fu gën a sori yu ne nag Chine waaye yemale ko ci Chine rek fu nekk ndax dafa ne alxikmatu daalatul mumini yaltaqitu haysu wajadaha xam-xam buy jëriñ moom jullite ko moom kon fu mu ko fekk ne ko jël waaw bu ko jëlee ci yéefar bi bu ko jëlee ci jullit bi ku ñu ko mën a jëlee rek na seet lii dëgg rek parce que xam-xam lépp la ci xam ne dëgg la
alxuraan daf ko nangu. ndax alxuraan dafa dikk ngir xeex réer. xeex fen. taxawal dëgg. taxawal xam-xam ak jub. ça c'est. léegi est-ce que l'accès est libre maanaam daal alxuraan. képp koo xam ne que jullit nga rek mu ngi jël téere bi secret yooyu ngay wax. mu soobee kat borom ba gis secret yëpp wala déet. secret yi nekkul lu ñu tëj wala lu ñu tere kenn. mu ngi aju ci effort nit ki ak ay disposition ñaar ñii li wax al fikru wa zikru. faral naa ko tudd ci sama ay waxtaan. zikru mooy tudd yàlla. sikkar turu yàlla. al fikru mooy méditation. ñoom ñaar xarifoon yi dañoo garante lu ci gën a gaaw a àggale nit ci yàlla waaye ñoom ñaar ñëpp a baax. benn bu ci nekk mën nga dafa dépendre ci nature nit ki. xam nga même foi ngëm dañoo wax ne c'est une question de tempérament. évidemment ñaari nit mën nga leen a wax lenn. kii gëm kii bañ a gëm wala ñaari ñëpp gëm kii gëmum gën a xóot gën a dëgër. surtout ngëm bu tegoo ci xam-xam lay gën a dëgër. xam ni kenn dootul mën a nax. par exemple léegi ma jox la benn exemple. yonent Yàlla Moussa. alayhi salaatu wasalaam bi jabar yi defee seeni jaan yu jeex ci xurwa ba moom ci boppam sax mu tiit suñu borom ne ko sànni yeet wi mu sànni yeet wi mu nekk jaan yoo xam ne kenn xamul ko war na yi ci des yëpp ramassé ko mu génne loxo bi mu gën a leer jant bi yëpp gëm kenn mën a xippi ñoom nga xam ne kéemaan gi mu defoon rek moo tax ñu gëm bi Samiri yu fabee or bi le veau d'or waaw tabax ko doon tëgg ko doon àgg mu tibb ci suuf si dund si suuf soosu Seydina Jibril dañu wax ne kooku nga xam ne jigéen nga xam ne dafa juróon ci àll bi fekk buur bi day rey doom yu góor yépp pour dañ ne ko ki lay fond ji day juddu ci temps yi waaw léegi nag malaaka mii ñëw di dundal liir bi di ko nàmpal fii lem di ko nàmpal fii meew malaaka roox la waaw fas mu war roox la xam nga roox lu mu laal rek loolu day dund suuf soosu nga xam ne fii la kii bi daan taxaw nag fasu Jibril ci la Samiri bi mu màggee gis loolu mu tibb ci nag bu tabaxee boo door bi sotti ko ci biir nag nag bi di mbee ci kii la di tax mu ne leen kii mooy suñu borom moom la Moussa seeti fekk Moussa bi mu amee rendez-vous bi ñeent fukki fan yi ak suñu borom fanweeri fan yi ensuite ñeent fukki fan ñu dem Moussa nekku fi mu ne leen jaamu leen ko ñu jaamu ko kon daal mën nañu wax ne daal disons que miracle daal gisoon nañu ne c'était pas pédagogique maanaam daal jëf jig alxuraan yooyu moo gën pédagogique c'est ça en général sax surtout dañu bëgg a exploiter foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko foye sa réew mi réew ay doj rek la ay montagne kenn mënu fi bay dafa xat yow boo mënee te li ngay woote dëgg la maasaleel doj yi wala nga indi dex yi defal nangam bu ko defoon mu def ko ba noppi duñu gëm ñu jëlee ñu fi nag exploité ko mu xamal leen ne leen bu leen jaawale man yonent laa dañ may yónni liñ ma sant rek laa fiy def nekkuma ba nit koo xam ne dafa amee kattanu boppam koo xam ne da ngeen koy sant muy def bu deen xamal moo tax mu deen delloo si wane leen doomu aadama la bu leen seenu ne damay koo xam ne dafa ñëw di walbati adduna bi di taal géej yi di taal asamaan si di wëlbati suuf si lu ngeen bëgg ma defal déet bu leen jaawale nit dong la waaw pour wan leen nit laa moo di pour ñu gëm prophétie ndax prophétie pour sax wax lu tax malaayika suñu borom yónniwu ko mu ngi ci alquran nit ki ñu mën a roy ci li muy def lépp mu mel ne yow moo mën a ki léegi noonu ndax xam nga ne bu fekkente ne malaayika ñëw na malaayika mi duñ ko mën a roy ci lenn du lekk pour daganal yi lekk ko yi araam du naan pour wan la da ngay naane teggi ni naan teggi ni lekk du sëy pour wan la xaq yi nga ameel sa waa kër ak àq yi nga ameel ak na nga leen war a jubbantee yooyu yëpp du ci am pour nag mu mat mu indi nit koo xam ne day jëf ñu di ko roy lu mu def effort bi muy def nga xam ne yow itam boo defee effort bi mu def da nga ko mën ndax yàlla laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa du teg nit ki lu mu mënul bu indi woon malaayika mi li muy def duñ ko ci mën a roy te kon mu am lay ci suñu borom ci kaw suñu borom pour nag mu dagg lay yépp ba nga xam ne kenn du mën ne mënunoo roy mu indi nit koo xam ne day xiif ni ngay xiife di mar ni ngay mare di sonn ni ngay sonne dégg nga di feebar ni ngay feebare di wuti di ñàkk comme yow dégg nga di lu ne li ngay def rek mu di ko def la ngeen wuti nga xam ne ca biir la leneen la alxuraan dëgg la dafa am ay wax yu mu wax ak teel yu mu toll lépp nit ñi topp ci. waaye léeg-léeg nit ne mën nga jël benn page dem ba ko naan faj lii mbaa faj laa yow loolu noo ko gisee.
li ma ko gisee ma ne noonu ba am na tuuti benn digression bu ma ciy def. lu ma déggoon ci rajo bi. benn nit wax ko mu comparé alquran ak code de la route. wane ne alquran dafa ñëw ngir digal doomu aadama bi li koy jëriñ tere ko li koy lor. bu defee li mu ko wax dana jëriñu. comme ni nga xamee ne code de la route bi lim lay sant lim lay tere boo ko respecté doo def accident insha allah lu dul rek lu néew daal. moom mu ne loolu mooy alxuraan tere bi loolu. mu ne comme alxuraan it noonu rek la boo ko jëmbee naan te yi mu tere yi mu digle defuloo ko du jëriñ dara. maanaam même boo defoon yi mu digle bàyyi yi mu tere boo ko jëmbee naan du jëriñ dara. wax ju reelu la. parce que code ay nit a ko def doomu aadama yi ñoo ko xalaat rek def ko. alxuraan wax yàlla waxoon naa sànq ne alxuraan lu diis la lu fort lu am barke la ci ku ko gëm. lu am barke la ci ku ko gëm. barke boobu la ñuy barkeeloo. Fatiha saafara si jëpp jàngoro. am na lu mu tekki am na nu ñu ko mën a teqantale. waaye déjà xam leen na ne lu jiitu loolu ñaan. yàlla la ñuy ñaan. booy ñaan am na aaya yooyu tari. ak i salaatu ala nabi. boo ñaanee mucc. lépp loo nga xam ne nit ki daf ko bëgg a wax ci làmmiñam mokkalu ko. mu bind ko bind moo remplacé wax. fatihatul kitab ci hadis yu wér ay saxaabi yu doon voyagé fekk nañu ci benn xam nga ñu ko wax benn amoo daal benn concession. ay nit ku am ku feebar ñëw ñaanal ko ci fatiha mu wér ñu jox leen benn gàtt. yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen jox leen ma ci sa wàll ana lu leen xamal ne fatiha saafara la. a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq a'udhu bi wajhillahil karim boobu ba mu ñëwee dañ ñëwoon ko ñi ko mun la jàng dañ leen ko bindal. dañ ne bu alquran wéyee. deuxième lieu. li ci topp immédiatement ci authenticité. mooy saxiixul Buxaari bi ci tegu mooy saxiix Muslim. lu dul alquran ñaar ñooñu la gën a wóor ñaar ñooñu nag benn xadis boo xam ne ñoom ñaar ñëpp daje nañ ca. kon lu dul alquran moo la gën a wóor jullit ñi mënuñoo am bu alquran passé lu wóoree noonu wala lu ko gën a wóor. te boo seetee zaadul muslim fi ma tafaqa alayhi Buxaari wa Muslim. ñoom ñëpp daje nañ ci ne. nit ki li muy takk. wala mu di ko naan. wala mu di ko diwee liñ ci charte. bu mu doon wax ju mu xamul. ndax bu dee làkk bu mu xamul. mën na fekk ne ay kuy yi jinne la ñuy jay di leen teg place yàlla ak di leen wax loo xam ne jaamu la. te loolu bokkaale la araam na. waaye bu fekkee ne li ngay wax xam nañ ko. wala muy turu yàlla wala muy alquran. amul sikki sàkk ci ne lu am njëriñ la ci ki ko gëm. kon yow ànd nga ci takk ànd nga ci. waaw ànd nga ci diwoo. waaw ànd nga ci yooyu. waaw jàngal téere fiq yi imam da ngay si nga jàng. dajale adduna kenn mënu ko waaye lu ne da nga koy seet. boo fa bee muxtasab Cheikh Khalil. ci téere yi yàgg yi la. ci ngëru imam Malik. da nga si ne booy dugg ci douche. waaw maanaam daal cabinet yooyu. waaw na nga am waaw. boo amee téere boo xam ne dañ koo ñaw maanaam ëwuñu ko der. dugaluñ ko ci black kii boo xam ne day boîte boo xam ne daf koy fermer. da nga ko dindi. da nga ko dindi. boo takkee sax jaawar bu am tur yàlla na nga ko dindi. loolu di wane ne temps yooyu kon lu amoon na. amul sikk. bu fekkoon ne kii la du wax loolu. balay tere nga dugal ko ci def naan araam na nga set ko. nga kii ko. waaw dafa bari yu nga xam ne ci jamono bii lañ koy dégg. nit ñi sulli ko. waaye dañuy dellu ci cosaan yi rek ndax beneen yonent wàccaatul di daganal lu mu tere woon wala muy tere lu mu daganal. kon nag mënuñu dellu ci alquran ak hadis. kon nag waaw. bari nañuy wax sax naan. ñaan ci barke diw daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu araam na. mënuñu la ñu ko wax ñëpp ba ma daje ñoom mënuñu ma wax benn hadis bu ko tere wala benn aaya. te man nee naa leen. Sidina Omar te naa taw. maran mais wax sa seres. mu dajale saxaaba yi ñuy ñaan mu ñaan ci barke Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib nga xam ne bàyyi tax la ci yonent maanaam bàyyam bu ndaw la. Seydina Abbas onkalam la waaw. dégg nga. waaw. mu ñaan ci mu daal di taw saxaaba yëpp ngi foon te saxaaba yi weddiwuñ te saxaaba yi du ñu toléré ak koo mën a doon nga def loo xam ne jaaduwul te daluñ ci sa kaw. kon saxaaba yëpp daal ànd nañ ci. lu saxaaba yëpp ànd. saxaaba yi boo ku jam saxaaba rek alku
ku jam saxaabi yu benn alko te ñi ci des nañu woon benn xadis wala benn aaya ñaan ci barke yonent wala ci barke di waaram kon dañu ko wax kon ñu delloo ci léegi ci fikir bi nga waxoon sànq. waaw dikul moom tur yàlla danaa di faral di wax répété naa ko ay yoon seulement toujours dañuy fàttaliwaat rek zikr ak fikr waaw lu mën a àggale nit ci yàlla la dikru tur yàlla dañ ne moo mën seytaane luy bëreeg seytaane nag war na bëri waaw ndax nit ki bu fekkee ne njëkku la dindi jikkoom yu bon yi ci moom mu ngi mel ne néeg xol bi mu ngi mel ne néeg jikko yu bon yi mu ngi mel ne yàpp wu ci nekk seytaane xaj la bu taxaw fee day bëgg a ñëw dugg ci néeg bi pour lekk yàpp wi yaa ngi tudd tur yàlla day daw ñemewul tur yàlla waaye fële lay taxaw boo noppee rek mu dellu si dugg ci néeg waaye fekkente ne yow jikko yu yëpp dégg nga combattre nga ko def nga jihaad bi nafsi xeex ba dindi yooyu yëpp xaj bi amatul soxla ci néeg bi yàpp ne ko fi lu mu xiif xiif yàpp ne ko fi du fi dugg day dem yoon jikko nag dafa am yoon dafa am yoon waaye moom rek mooy àggale nit ci yàlla mooy ubbi nit ki ba mu am fatax jikko nag dafa am yoon dafa am yoon waaye moom rek mooy àggale nit ci yàlla mooy ubbi nit ki ba mu am fatax xam secret yi mën cee jëfandikoo dikru mooy tudd yàlla yàlla ci boppam dafa fooraange goo xam ne jéggi na dayoo dara mënu ko dékku rëyaayam ak diisaayam gis nga xadis bi noonu ñu ko waxee ne am na borom ngëm yoo xam ne seen ngëm dana foor goo xam ne bu ñuy jéggi siraat safara wi day tiit naan ko gaawal sa leeru kanam gi mu ngi fay sama safara wi yenn yu ci bari faral naa koy wax ci conférence yi seulement comme les mêmes sujets se répètent sujets yi ñoom lañ may joxaat les mêmes thèmes fokk ma obligé waxaat lu te itam comme fàttali la fokk may wax lu ma waxoon di ko waxaat loolu ngëm ku diis boobu tey toll foo xam ne seetaane du la ñemee jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Omar du dugg ci mbedd lu dul seetaane dawee na ci mbedd moomu gis naa Cheikh Abdul Wahab Shahrani mi wax ne bu gisee seytaane comme yàlla may na ko mën a gis seytaane buy jàng alxuraan rek bu dalul di gaaw daw rek day tàkk day lakk waaw bu daw rek lakk seytaane bu daw rek lakk seytaane bi bu daw rek lakk alxuraan ji moo koy lakk ndax alxuraan mu ngi aju ci ki koy jàng fi ngëmam toll wala man alxuraan suyirat bil jibaal wa qutti'at bihi al-ardu wa kulliyat bihi al-mawtaa daf boo gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu aaya daan wàcc bi muy diise ci moom lim ko mën a dékku mu ànd ak secret moo ko waral ne xale bu tuuti dañ koy jàngal fii alquran ayatul kursi wala yaasin ji ak suratul ixlaas ni ñu diise mais mu mokkal ko te du ko yëg sax waaw kon mu ngi aju ci ngëm gi léegi kii def dikr maanaam kii sikkar tur yàlla ñaari izn moo am izn mooy maanaam permission al iznul am ñu suñu borom diglee ne di leen fàttaliku yàlla lu raw ñu ngeen di fàttaliku seeni waajur wax na di leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku di leen ma tudd ma di leen tudd wala tagg gaañ yi nga xam ne mu ne allazina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati xam ne ñaar yooyu la boole foofu si dikru ak fikru muy tagg ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla waxtu ñu jaaxaane waxtu ñu tëddee wet dégg nga bu ñu taxawee bu ñu toogee fu ñu toll rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam bat nañu ko laaj lan mooy jegeel nit dëgg yàlla mu ne ko bu sa làmmiñ dañ di tudd yàlla maanaam bu mu dañ di lu tooy maanaam mu frais ci tudd yàlla dégg nga na fekk na ba mu gëjee tudd yàlla yeggul foo ko fekk rek ba mu gëjee tudd yàlla yeggul ndigal yooyu pour ñëpp la ku nekk mën nga fab nangami tur sàkk sa dog ñaata yoon da koy def par bis par semaine par weer di ko def dañuy wax ne tur bu ci nekk am na nombre bu ñu ko war a def wala loolu amul solo tamit kay waaye mu ngi dépendre te la ko tax a jóg waaw bu fekkente ne li ñu tuddee al iznul xaas nit ki nga xam ne sikkar na tur bi ba jot secret ba moom mu jox la ko kooku moom leneen la secret ba jot secret tur bi nga secret tur bi waaw toujours ma di ko misaal naan ki nga xam ne dafa ruuj toolam ba mu set nga ñëw ñaan ko toolu kese suuf la lay jox bu dee fu ñu ruujagul xam ngeen ruuj wala déet xam nañu ruuj balaa foofu la koy jox mais ki nga xam ne dafa bay ba dindi dugubam ba def ci saxam ba bojj ba togg ba am cere boo xam ne cere lay jox da ngay daal di lekk rek cere lay jox waaw mais zikr amul danger kan mën nga zikr la nekkul am na danger ça dépend waaw
ndaxte boo seetee Ihyaa Ulumuddin Imaam Xasaali dafa wax ne. Xasaali waaw man kullu man tajarrada li zikri faqad rakiba safinata al-xatari imma an yahlika ma al-haalikina aw yanju wa yakuna min muluki diin. képp koo xam ne da nga bàyyi lépp jublu ci sikkar. dugg nga ci gaalu danger. benn nga alku yaag way alku ñi wala nga mucc bokk nag ci buuri diine yi. boo muccee bokk ci buuri diine yi. tax sikkar tur yàlla ni mu diisee. bakkan mbaam la. boo ko tegee lim attanul ci gaaw te jaarale ko ca yoon wa mu waŋeetu la daaneel sëf ba weq la nga gaañu. boo dee sikkar itam jinne yi xam ne yow mii kat da nga leen di not mën nga leen a not ci secret bi nga amee bu ñu bëggee def dara nga yàq ko mën leen a def loolu nii ñoom it dañuy xeex dañ lay xeex. yooyu yëpp am na ci. moo tax ne bu fekkee ni ma ko waxoon bu njëkk rek al iznul am la kooku nit ki mën na seet dog bu ko neex rek bañ koo ëppal waaye mën na koy def bu baax la ilaha illallah la salaatu ala nabi wala salaatu ala nabi mooy sikkar bi nga xam ne ñëpp d'accord nañ ci ne amul ngaañ amul danger te yim nangu yeneen tur yàlla yi nangu ko mën nga bañ a laab di ko def yeneen yi ci des bu ko defee nit ki mën na alak nit ki salaatu ala nabi moom Limaamu Sanusi wax na ne moom rek la nit mën a jàpp ba àgg ci yàlla ndax daf koy jàpp ba xëcc ko ci ba am ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. alxuraan sax mu ngi dégg ñu koy def salaatu ala nabi. waaw ni ñu mën a dégg ne comme ñu ne yàlla. mu ngi julli ci yonent bi. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. waaw nag ndax nga mën a dégg loolu ni ñu ko war a dégg. bien julleen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmandeem la. yàlla julleen ci yonent bi ak malaayka yi seen julli ci yonent ak nit ñi ni jullee ci seen ci yonent bi du benn bu ci nekk dafa am lu mu tekki. gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci laylatul mi'raj guddi mi'raj bi mu demee ba nga xam ne amatul benn mbindeef bu mën a weesu foofu. Sidina Jibril ne ko xiida an mu nag lu toll nii ba ma ko avancé lakk ci leer yi yow rek mën a dem yow mi yàlla dëgëral jox kattanu mën a dem alburax mënu leen jëri noonu dem sallallahu alayhi wasallam bu ñu dikkee ba mu daatal dugg ci xadra bi dafa yëgu wéet ndax nit doomu aadama dem ba foofu wéet suñu borom wan ko baat bu mel ne baatu Sidina Abubakar pour wéetali ko xam nga Sidina Abubakar moo doon xaritam du ma ne xaritam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dafa ne bu ma doon jàpp xarit kon Abubakar laay def xarit waaye sama mbokk la ci yàlla daal ne lakinna saahibakum xalilu rahman nee na moom xaritu yàlla rek la parce que waaye Abubakar mooy ki mu gënoon a miinante ñu gën a jaxasoo moom gën a sottante moom ay secret mu dégg baatam bu ne ko xif yaa Muhammad inna rabbaka yusalli Muhammad taxawal sa borom day julli waaw yàlla ma doon julli waaw loolu laa bëgg expliquer est-ce que ndax lu doy waar la doy waar léegi sa xarit bi mu gën a fonk mu ngi ñëw nee nañ la ñëw na ba ci buntu kër gi nga defaraat sa chaise defar sa kii yooyu ba préparé pour mën ko recevoir lalal ko yërmande préparal ko ak dal goo xam ne xam nga bërëb bu malaayka mënul àgg Sidina Jibril mënu fa àgg Mikaayil Israfil kenn mënu fa àgg nga àgg fa ànd ak sa dal mën a dégg li ñuy wax mën a teey te woppuloo deewuloo laaj na yërmande yàlla jum fa lu mu la lalal la lalal yërmande fi ngay jaar lalal yërmande sa diggante moom ba agsi ba lépp sotti ba ni mu waxanteeg moom waaye moom gisu ko de seen na ba tey beneen laaj ngoog gis na benn téere boo xam ne Xalifa Ñas daf ci tëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu agsee nettali Ñas mu mag ma waaw mu ci mu woon ci Kaolack magi Sidi Ibra Ñas waaw ku mag waaw ku mag boo xam ne Alaaji Abdoulaye Ñas de mooy ku mag mag mooy kay seen baay waaw waaye nag ki njëkk a nekk xalifaam bi mu fi jógee xam nga bind na ay téere yu bari bi mu bindee benn diwaan maanaam rek ay poème boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko tagg bi muy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis na suñu borom tabaraka wa taala mu ne xam nga ulama yi dañ ci wute dañu ne sayyidatuna Aïcha nee na gisu ko ku ne Muhammad gis na yàlla fen nga fen yu rëy ci lislaam Abdullah ibn Abbas ne gis na ko mu ne ñu expliqué ko moom ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne sayyidatuna Aïcha jigéen la te bëgg na mu réer yàlla fa mu ko tegoon rek gën koo teg wan ko ne ko gisuma ko
Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne àtt na ko dana ko mën a interpréter mu ne ko gis naa ko égyptiens yi nag ci bi ñu moom lu téere ba téere bi ci amoon ñu bind ci ne daal ne lii daal rëcc maanaam njuumte lu réy ci Ahmad Tidiane ndax yonent bi na muy waxee lu mu gisul mu naan gis naa ko wala lu mu gis mu naan gis ma comme ni waxee Aïcha ni mu waxee kii moom moo déggul moo amul dégg moo déggul na solo ba demee Cheikh Ahmad Tidiane dégg na ko radiyallahu anhu ndax dafa ne alquran dafa ne laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudriku l-absaar bët du gis suñu borom mooy gis bëti bëtu nit kii di matériel mënul gis suñu borom tabaraka wa taala da ko gis. loolu la wax Sayyidatuna Aïcha te ko gisuma ko waaye xolam moo gis suñu borom tabaraka leeru xolam moo gën a leer bët moom la gisee suñu borom tabaraka wa taala moom wax loolu la wax Abdullah ibn Abbas dañu jàpp na gis ko ak bët waaye gis na ak xolam. ak xol te xam nga ne Moussa ci alxuraan bi mu wax suñu borom wa rabbi arini anzur ilayka wan ma xool la ne ko lan dara ni doo ma gis mukk maanaam sa bët yi walakin yanzuru jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa xoolal doj bi bu ma ko feeñoo bu doj bi ne dégg mel na meloon dara sikku ci nga xam ne mën nga ma gis bi suñu borom feeñoo tabaraka wa taala ulama yi dañu wuti foofu ñi ne lu toll ne bën bën ku sala feeñal ñi ne lu toll ne bakkanu sëllu ñi ne lu ne wax nañ ko doj wan mooy nepp toj pulvérisé. bët yi tax waaye yemal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daanu gis suñu borom ni ñu gisee weer wi yemal xiyaam. waaw yemal xiyaam bu yëpp jeexee daal. waaw bu yëpp jeex bu boobaa nag dund gi nit ñi dund yemal xiyaam ba mën a gis suñu borom tabaraka wa taala beneen dund la dal di faral di nettali maanaam rapport yi roo ak yaram am yeneen jëmmale nag it. waaw bu ñu duggee àjjana yeneen jëmm la ñuy doon bu ñu duggee àjjana yeneen jëmm même forme yi day changé ak taille yi ak taille yi. waaw ak poids yi ak âge bi léppay changé foofu sama bëggoon laaj ndax Seydina Muhammad bu muy dem ca kaw. maanaam rañaan ba. ndax jëmmale Seydina Muhammad waaw ndax rañaan jëmmale rañaane wala ci xolam la rañaane wala. mu arrixoon yi wala maanaam historien yeeg bindkat yi coow nañu coow lu bare bari ñu dem ba naan rooxama demoon ñi ne gént la gu yàlla dëggal ñi ne jëmmam la demee ñu settantalee daanu ci am ay notion bi nga xamee ne ñëw na te wax ne leen dem naa baytul muqaddas Jérusalem al baytul muqaddas wala baytul maqdis Jérusalem ci guddi gi ñëw ba ñu am ñu gëmoon sax weddi yonent bi jox leen ay firnde yooyu mu joxe wala ne ne jëmmam moo demoon jëmmam moo demoon ba ci kaw ba Quds da àggagunu ci mi'raj dafa am al isra ak al mi'raj mooy yéeg gi jëm kaw mais isra yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu daataan dem ñetti jàkk yooyu jaar na ci dem si Jérusalem soog a jóg jiite fa yonent yi soog a jóg léegi xam nga firnde yi mu joxe woon ci yoon wi ñoo xam ne dañoo tuddoon ci taatu garab di nelaw muur seen ndox mu ñëw muri ko naan ko jëmmay naan léegi bi yow fekk nañ ndox mi jeex waaw ñi seen gëléem réer ñu di ko wut mu tegtal leen ko ne leen ñu ngi si béréb sàngam buum gi dafa laxasu ci garab sàngam bu ngeen may gis ko loolu ne leen bis sàngam gannaawaati suba gannaaw suba jëgg jooju merom woon naan seen ndox daañu jaar fii gëléem ga jiitu gëléem gu doomu taal la saaku boo xam ne dafa am ay rëdd yu yaatu yu xaw loolu wax ñu ko ànd ak moom ñu ko doon weddi ne demul baytul muqaddas demul Quds ñooñu it gis loolu tamit mais bi ñu toogee ba waxtu wa jot bi mu ne leen waxtu wi jant bi fenk jën ñëpp dem ngir bëgg koo fen la ba gëléem yi ne tëll gëléem na mu ko décrire woon gëléem googu moo jiitu la mu sëfoon noonu bañ ko laajee ñu ne waaw nun kay muura nañ su ndox ci taatu garab gi di ñëw ba ñu yow fekk nañ ñu naan ko ñooñu itam bi ñu leen laajee ñu ne kay suñu gëléem réer na benn waaye nu ko tegtal ban demee foofa lañ ko fekk c'est clair est-ce que maa ngi considéré na jëmm ji dem na ba auteur yoo xam ne fa jëmm di yam enfin la leen ni bañ nekk jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ne laylatul mi'raj dafa amee ñetti melo yu mu revêtir melaw doomu aadama bi nga xam ne Sidna Jibril mi ngi koy yee ci nelaw pour mu war ci alburaq melaw malaayika bi mu dee traversé asamaan yi maanaam ñenn ñi ne à partir du 4e ciel ñu ne 5e ndax am na fu muy nettalee ci hadis ànd na ak Jibril di dem bañ dem ci lu mel ne garab ñu gis lu mel ne ñaari tàgg ma toog ci tàgg mi Sidna Jibril toog ci tàgg mi ak raf-rafu laalaa naa wut sunu Sidna Jibril tiit ba xam man rafuma sax mu ne booba laa xam ne Jibril moo ma gën a xam béréb bi moo ma gën a xam yii fi xew
maanaam booba si moom première fois mu dem foofu la mu ni ndax Jibril dafa xam lii ñëw te man xaw ma ko moo tax mu tiit man tiituma bon léegi doomu aadama yi dañuy jàpp masala question boo xam ne question voile la xijaab kiiraay boo jaaxale se ko ak distance sinon Abubakar bi ñu ko waxee ne ko waa yow sa xarit bi sa waa ji sa yanant bi nee na dem na fi xut si dellu si dem na asamaan mu ne da ngeen koy wax li mu waxul bu leen fen ñëpp ma nga ne sa jàkka di wax ba sinon Abubakar demee laaj ko mu ne ko waaw ñu ne ko waaw gëm nga li wax mu ne waaw waaw mu ne ma Jibril di jógee ca gannaaw ca Sidratul Muntaha ak si ci xefeelu ba jox ko ay alxuraan wàcce ko demaat ma gëm ko du ma mën a gëm ñu jóge fi dem na fii kii waaw gis nga li may wax ne masalatul maanaam masalam kiiraay la lu ñuy voile bu ñuy dévoiler au lieu mu nekk distance yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko benn juif bi aaya yi wàccee mu bëgg ko kole aaya ji wax ne suñu borom ne mu ngi leen di xaroo àjjana joo xam ne mu ngi yaatoo ne asamaan yépp ak suuf si ñu ne ko kon bu safara di nekk mu ne xay waaw bu guddee ana fu bëccëg di nekk bu guddee ana fu bëccëg di nekk daf lay wan ne suñu borom kattanam diggante bii rek mën na cee dugal asamaan ak suuf ak àjjana ak safara ak li ci diggante bi Abdul Aziz ibnu Mas'ud mooy Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu ñëwoon ci kii Maroc am na jamono yoo xam ne nee na diiwaan ba nga xam ne ci la awliya yi di daje ci sama dënd bii la nekk c'est-à-dire maanaam daal fokk nga gëm dëgg-dëgg li may wax ne gëm day wàññiku ci mujj jamono day wàññiku ba nit ñi yu bari dañ koy sujet raison te lii ñu xam ci adduna rek la yem c'est le monde des dimensions léegi bu la nit ne dugg naa ci ne bi ubbi ma bunt bi jaaruma ci miir bi da nga naan fenn léegi si même xam ne daañu dem ci science dana dem ba découvrir yu bari ba gis kawteef yooyu la mais yépp ñi nga xam ne borom ngëm lañ dañ koo daal di delloo ci yàlla ñi nga xam ne bi ñu borom ngëm it daañu ko gëm dana leen bir na dëgg la kañ sukuraat bu ñu tolloo ci sukuraat daañu gis loolu lépp muy dëgg ñu xam ni mu demee woon nu ñu cee gisee yépp dañ leen koy wan ci sukuraat waaw mas naa jox si beneen livre ñu ne effectivement booy bëgg a gën a àdduna image yi day ñëwaat ngay gis waaw day yi nga fi nga jaaroon fépp say jëf yu baax say jëf yu bon say jëf yu baax ngay njëkk a gis teg say jëf yu bon mais gannaaw loolu itam secret adduna bi yëpp da ngay toll foo xam ne lépp da ngay jàll moom ci sukuraat waaw est-ce que léegi suñu borom tabaraka wa taala boo xamee ne xam na ne secret yu bari yi mu nëbb dana ko wan nit ñi ba mu bir nga xam ne koo xam ne dangaa def ilhaad maanaam dangaa nekk athée nihiliste gëmuloo dara itam matérialiste yooyu it da nga dem ba xam ci lu la wóor bala ngay dee waaw da fa ngay toll nag ba xam ne nag li nga nekkoon lépp musiba naaru laay la du jëriñe ci dara sanurihimu ayatina fi l afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al haqq dafa am sens yu bare yu nekk ci biir yépp nekk ci biir li ñu la wax ne la alquran lu doy waar la lu kéemaan la lu rëy na ci moom doy na waaw dama bëggoon dafa benn digression ndax ñu bari dañuy wanaan miracle yeeg yooyu daan am wala waaye jeex na est-ce que léegi yow ndax yow leader bu ñu ràññee nga ci domaine religieux boobu ndax ci suñu jamono yi wala passé récent bi am na ay miracle yu am maanaam daal suñu réew mi wala feneen yow fekk wala suñu defee différence entre miracle et charisme ndax dañ ne mu'jiza mooy miracle pour les prophètes karaama mooy pour les saints karaama waaw karaama moom la wàll yi def miracle bu yonante amatul dootu amati miracle bu yonante amatul waaw maanaam daal ay wàcc waaye nag xar baax wàcc weer bi da ko xar ak yooyu amatul léegi wala xar baax nag moom mooy des tant que ay awliya yi ñu ngi am xar baax di am léegi nag dafa am adduna nu mu doxee noo xam ne bu seetee ne l'islam mu nga commencé Arabie Saoudite boo seetee li tax daanaka l'islam jullit ñi di ci ëpp nekk bokk ci tiers monde ni mu jaare ni mu fii propagation bu l'islam bi ni mu jaaree ba nit ñi dugg ci l'islam xam nga boo jógee Arabie Saoudite xam nga Égypte bu dul woon Nil dex googu désert la foofu yépp désert la
gis nga même Afrique du Nord dalee Libye ba Afrique du Nord yooyu yëpp xam nga désert bi moo ko longé. dëgg la ba bëgg ñëw dégg nga léegi jullit ñi ñu ngi tàmbalee foofu. xam nga boo seetee réew yi ci nekkul ci désert bi ñuy nekk ci kii bi nañ ko tuddati. ci forêt yeeg dëkk yi am ndox yeeg yooyu. waaw dëkk yi nga xam ne arab yi aguñu fa woon pour propager l'islam. léegi l'islam ji maanaam wilaya yi ñu nekk wala yi mënul jiitu ñëw l'islam gi. mais buñ ko seetee. saints yi nga xam ne nit ñi reconnaître nañu ay saints yu mag lañu. toujours l'islam bi day dugg ci réew mi. ba nga xam ne taxaw na bu dëgër. ba nit ñi seen ngëm dugg ba ñu commencé jàng. saints yi di feeñ. boo ko seetee ni mu doxee ba muy agsi l'islam. ba muy agsi Sénégal. nga gis saints yi fi feeñ. tekkiwul nag ne yeneen saints dootu amati feneen. mais bu ñu ko seetee nag pour war la ne saints yi mën nañu am ci benn gox bi nga dëkk yow wala amu ci nga yaakaar dafa amatul fekk mu ngay am feneen. mu ngay am feneen. waaw fekk mu ngay am feneen. waaye fépp fu l'islam mas a jaar rek am na ay saints. am na ay saints waaw boo seetoon téere bi Jaami'u Karaamaati Lawliyaa bu Cheikh Youssouf Nabhani. dana la expliquer lu bari wala ci karaama yi. ay karaama yu ay saints karaama yi ay saints def ba ci yu mujj. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان waaw jabar moom lu ko dooleel moom jabar lu ko dooleel. jabar dafa am ay secret yoo xam ne ci seytaane dañu ne suñu borom dafa bind ay mbindeef ubbi leen ci leer bind ay mbindeef ubbi leen ci lëndëm fatha al fatha mooy ubbite ubbi nit ki ci leer mooy ki ñu ubbil ci ngëm ak lépp lu jëm ci yàlla ki ñu ubbil ci lëndëm mooy xam secret yépp yoo xam ne day détourner nit ki ci yàlla day dox digganteem ak yàlla bon loolu mu ngi tàmbalee ci xam li ne day ñëw te ñëwagul xam gi moom dañ ne yàlla rek ko jago alxayb mu ànd ak al mooy lépp luy kumpa kenn xamu ko lu dul yàlla waaye yenn secret dana am maanaam secret ci nit ki mooy li mu xamagul dégg service météorologique buñ nee bu subaa mu taw ay tegtal rek ci la ñuy sukkandiku bu ci suba saa mu taw lu ñu mën a wax maanaam xamoon nañ ko ci ay tegtal waaye bu neexoon yàlla ñu wëlbati ko kon loolu mooy xam-xam boo xam ne mu ngi aju ba tey ci bu soobee yàlla mu def ko bu ko soobul du ko def kooku du ilmul xay bi dëgg yu si na adduna ñu daana xam lu ñëwagul waaye du ko bëgg a wax ndax suñu borom mën na ko wëlbati waaw ndax toujours day fàttaliku kàttanu suñu borom gi ak maanaam pexeem yi ak plan yi mu tëri te xamuloo loola lii rek nga xam te xamuloo lii luy dañ la wala déet ndax buñ ko bindee ci àlluwa te du loo xam mahfuus rek suñu borom mën na ko far te juróom-ñaari asamaan yëpp dañ ne bu ci ne àlluwa nga ca waaye bu ci ne luñ ci bind wéyu la far mën nañ koo far ba mu des loo xam mahfuus rek ñu wax ci différence entre méditation waaw ak zikr foofu lañ nekkoon ok zikr ne na ki nga xam ne moom mooy ki bëgg a àgg ci yàlla xam nga ñii àjjana ju kawe ak yool bu bari ak mucc mooy seen problème moom la ñu bëgg moom la ñuy wut
ñii àgg ci yàlla rek lañ bëgg faalewuñ àjjana faalewuñ safara kooku mooy ñi jege yàlla dëgg nekk ki ma la doon wax sànq naan bu ko safara wa ci àllaaxira bu ko gisoon tiit ba fay ngir force humaine ngëmam ak ki nga xam ne yooyu yëpp dama ko wax ak ki nga xam ne nee na mooy yàlla te dem àjjana bañ mooy yàlla te dem safara ko gënal ndax bànneex bi nga xam ne moom laa am ci yàlla bu duggoon safara yi du yëg métti du yëg tàngaay bi te safara dana fay ku de fu nga baamte ko moom Sëriñ Abdoulaye Tustari dafa ne mooy yàlla te ñu yóbbu ma àjjana bañ a mooy mukk yàlla te ñu yóbbu ma safara ma ko gënal xalaatal ci loolu ba pare te loolu say leer na waaw mooy yàlla te dem àjjana waaw bañ a mooy yàlla mukk te dem safara ma ko gënal est-ce que dégg nga loolu dina loolu waaye dafa doy waar li ko li mu doy waar waaye li la ko expliqué moo di ne dama la wax ne yàlla ci boppam dafa fort trop nit ki day dem ba nga xam ne yàlla daf koy fees léppam mu xam ne dootu yëg boppam yàlla rek lay yëg kooku bu demee safara it du yëg sax tàngaay safara ndax safara bu ko ñemee daf koy daw wala mu fay jeex ci yàlla waaw te it bérébu merum yàlla la moom safara waaye moom dafa ànd ak yërmande yàlla ju ëpp doole loolu waaye gannaaw bérébu merum yàlla la moom yërmande yàlla ji mu àndal moo ëpp doole loolu moo ko gënal mu mooy ni mu bëggee woon yàlla di ko mooy na dem ba noppi di ko mooy naqar lay doon ak gàcce ak rus boo xam ne bu demee àjjana sax du yëg la fa nekk. du yëg la fa nekk moom soor lay nekk dara ci biir àjjana ji. est-ce que waaw est-ce que. léegi li ma wax ne la. bu ma ngi woon ci zikr waaw. kii mën la nit ñi kii àjjana lay wut kii yàlla lay wut. kii wut yàlla moom yoonam ci àjjana yoonam ci safara. ndax jaamu ñetti dagara la am. kii jaamu yàlla ngir ragal safara wala bëgg àjjana. kii jaamu yàlla ngir topp ndigal. su safara amul woon àjjana amul woon te yàlla digle lii dana ko def ndax fonk yàlla. ak ki nga xam ne nag màggal suñu borom rek su diglee su diglewul lépp ne màggal suñu borom rek moo ko tax di jëf. xam nga ñetti yooyu ñetti dagara ñu sutante la ñu ëppante. bon léegi nag ki nga xam ne léegi day sikkar ngir mucc. am xéewal guy yaatu. adduna ak alaxira deegu woyof dugg àjjana. alhamdulilah ko de baax na moom. al iznul am. digal lu général li suñu borom digle. wadkurullaha qiyaaman wa qu'uudan. kooku tur wu mu fab rek di ko sikkar te yàlla tax. mu matal sarti mooy ànd ak laab weet li ci gën a bari jublu penku. ba noppi teewlu. donc li ci gën a bari. li ci gën a bari muy jublu penku mën na bañ a jublu waaye mu jublu penku mooy yokk ndax gis nga buñ ne laa léegi bépp boo tuddee yàlla wala nga sarxee sa bàmmeel dana yàkkaliku même lu toll ne bu doon bën pusa sax boo ko faral lay def rek dana ma jiyaatu lënd naa bàmmeel bi buñ ne lee boo ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wala nga def salaatu ala nabi dana leer yokk ci leeral lu toll ne sondeel itam boo bàyyi wéy dana mujj boo ko waxee benn yoon day yokk lu toll ne jant bi wala lu gën a leer lampe bi loolu pour boo demee parce que ñett xam nga dama doon wax dama junjoon lu ma àgg affaire yi dafa bari solo dégg nga rapport yaram ak ruu dana changé juróomi yoon ci dundu nit ki nit ki bi mu nekkee ci biiru yaayam ruu ak yaram am na rapport waaye rapport ba feebal na ba nga xam ne ki ci biiru yaayam du yëg li xew ci adduna bi dara du yëg xiif xamul mar xamul dara bi mu juddoo rapport bi dana gën a renforcer milieu bi di ko wër ak lépp lu yëngu mu dégg lu dox mu gis xam lépp di xam xiif na wala mar na wala war na def nii suy nelaw mu dellu changé ti dootu yëgati ci li ko wër dara waaye quand même mu ngi dund mu ngi noyyi te boo ko dóoree mu jóg yeewu bu faatoo beneen léegi nag rapport bi ni mu day changement boo xam bu gën a doy waar détails yi pour xam nañ temps bi du ko mat bu ñu dekkee itam beneen rapport lay amati boo xam ne léegi au lieu yaram di charloyer ro di yóbbaale ro moo yóbbaale yaram ba mel ne daf koo seeyal ba mel ne ro rek a fa nekk moom loolu ngay mën a déggee ne àjjana boo fa demee wala sax doo dee mukk ndax ruu nga ruu nga bon léegi ñoon ci zikru ki nga xam ne wax naa leen ne dafa bëgg ki nga xam ne day sikkar rek ngir yool bu rëy teraa nga yowmal xiyaam bot ni ko mucc ci tiisu bàmmeel dem àjjana mu fa benn tur yàlla rek wala sa nabi sàkkal dog bu gudd dog boo xam ne bu doy
ni ko temps maye rek di ko teewlu comme ni ma waxee jublu penku bu ko mënee ànd ak njàpp ci la barke bi gën a gaaw a ñëwee ki nga xam ne dafa bëgg a àgg ci yàlla ku sikkar ba jot kii bi am ndigal li moo koy jox tur jox ko lim jox ko waxtu yu mu koy def kooku itam daf koy surveiller ni médecin bi di surveiller malade bi bu ko nee yokkal mu yokk bu ko nee wàññi mu wàññ bu gisee lu ko jaaxal ñu wax ko mu ne ko defal nangam wala mu expliquer ko bu ko warul a expliquer daf naa ko defal nangam rek du ko expliquer gun ba mu koy war a expliquer mu mën ko ay étape lay jaar waaw ay étape lay jaar ba set wecc amatul benn jikko bu sere a ŋàññi te bëgg na yàlla bëgg koo xam ne amatul dara ci àdduna lu koy kilee lu mu dana kooku nag mooy ki jëm ci yàlla boobaa nag ay martaba ñu am aarifoone yi siddiqoone yi buñ seetee sax ñoom ni ñu hiérarchisé ñu fa demee koy xam ñu fa demul duñ ko xam diggante nuqabaa yi nujabaa yi awtaat yi abdaal yi al wakil al imamaani ba ci xutbul xaws ba ci afraadul alam yi ila axiri léegi nag xam naa ne dañuy war a conclure suñu émission bi mi nga xam mu ngi bëgg a yàgg kon ñu ngi woon ci donc message coranique malgré les digressions c'est enrichissant léegi boo doon conclure émission bi mel nii ci le message coranique la nga conclure bu ma doon conclure li tax gannaaw alquran moo di kii te alquran di ko tax a jóg mooy nit ki texe adduna texe alaxira adduna ci boppam alquran dafa ñëw ni muy defare nit la war a defare itam la jóge pour defar adduna ndax bu ko defee nit ki melo yi ma waxoon xam ne alquran day former bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak moom ak yooyu yëpp ak yooyu yëpp
jëmbatee garab bi jëmbat garab bi ba muy ñor mën na la fee bañ a fekk waaye ñu nekk ci meññet mi muy nit muy mala muy picc même bu daanoo ko xam mbëtt mi wala li ci nëbboo ñuy toog ci kër yi lépp ay kii la yoo xam ne yaa ngi mel ne sa bopp boo ko doon defal sa bopp da nga dina tudd dee mukk wala ngay tabax tabax boo xam ne xamuñu kañ lay ràpp mën a doon ay téeméeri at muy man ñu yaakaar ne dina tamit abadan dafa fekk na nag doo ko jëfal sa bopp rek da nga koy jëmal rek ngir defar li ñuy wax taamir dunya li iradati laaxirati tabax àdduna pour na ma ca pour na ma àllaaxira bu ko defee ñi ñëw ñëpp dañ ciy jëm ñëpp yool ba dina fekk kon daal pour conclusion nit war na fàttali ko dee mu toll ndax mooy tax mu ragal def li ñu ko tere ragalam neenal jamono neenal jamono mu perte de temps di seet ñi muy toogal ak ñi muy waxal juróom yi muy toll ko mu di ko dem te lépp lu koy jëy ndax lu baax du jëy mott li ko nag lépp lu bon na ko jéem a sori fu mu toll def effort fu mu toll mais xam na nag yàlla moom fës na wax waaye doy na waa kenn xamul ci àdduna bu ko dee bàyyi xel war ko mënu ko jox xàqam ci màggal waaye bu ci moom lépp muy kon dana suñ ko boromam di génnee si xelam ñu war a waxtaane te jamono bu mayoon ko muy tafakkur maanaam méditation riche la yoo xam ne itam mat na émission boppam man daal table bi foofu rek. Sëñ Sambay, merci. Mesdames et messieurs, merci d'avoir suivi. Rendez-vous dans 15 jours pour un autre